رسمها بجاي خير من أبات فلتخنني بك وعبلي القرار بمن نرى جملة حلم وعراب سيدنا محمد باب الفلاح وسلتي إليك في نيل الصلاة وسليا وسلما عليه وكل من قدمت ما إليه. السلام عليكم. tey jii nag commission scientifique ànd ak waa comité pilotage daara yi ñu xëyoon nag doon saytu daara yi fi liggéey bi toll ginnaaw bi ñu liggéeyee ba liggéey bi noppi ànd ak waa vérification ak waa réalisation ñu ñëw nag ci daara jaalibatul maraqib ci sëñ daara bi di tudd sëñ Cheikhouna Joxaane ñu koy laaj nan la gisee liggéey bi biñ ko tàmbalee ba ni mu eggee ak lan la ci yëg. waa Touba ci kanam ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sëñ borom yàgg fi tànd ak wér di ziyaar sëñ Abdoulaye Mbacke jëriñ Touba ci kanam sëñ Abdoulaye Abibou ak sëñ Abdou Fata ak mboolem mi àndal liggéey bi yëpp di leen sant bu baax a baax nag di leen gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xamee ne taxawu ngeen ko ci daara yëpp rawatina suñu daara ji di Jaalibatul Maraqib ni ko sëriñ bi waxee biñ tàmbalee liggéey bi ca biñ fi ñëwee bindoon daara ji ak bañ fi ñëwee seet si ko yàlla dogal ñu def fi lancement liggéey bi tàmbale ko fii ñu amoon ci mbégte lool ci kilifa yi nga xamee ne teewoon nañ fi ñoom ñëpp ñëw toog ci daara ji ñaanal ñu fi teg xeer wi bañ def ko ni mu waree ñu koy suñ jot wax dëgg yàlla la nga xamee ne daal wax dëgg yàlla noonu lañ ko waxee woon ca tàmbali noona la liggéey ba continuer ba ni mu eggee ñu def ko muy mbaar moo xam ni yaatuwaay bi mat na juróom-ñeenti mètre guddaay bi mën na juróom-ñetti mètre def ko sengi bak macha allah dañ fi daan nekk buy taw xale yi di génn ñuy wàcc waaye ren jii taw yi fi amagul yëpp dañuy ne ci biir muy taw te duñu am benn jafe-jafe defar néeg boo xam ne itam macha allah moom itam na mu war a mel la mel kon daal sant lañ leen def gërëm leen di leen ñaanal suñ borom moom mi nga xam ne moo am fay mu fayal ñu leen ci barke Sëñ Touba. waajal binaa hiya binaa al-iqtidaa wal takfini kayda kulli sitidaa. bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Adama mi nga xam ne mooy jiite daara yi sëriñ Abdourahmane Lo ji ci ndaam di leen dalal bu baax ci barab bi ngeen nekk muy barabu alxuraanul karim di ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bu màgg bii nga xam ne suñu borom dimbale nañu ba jaarale ko ci loxol Touba ci kanam te muy jubluwaay boo xam ne jubluwaay gënu koo màgg ndax lépp lu waay di def ci Touba te njëkkee ko ci alxuraan wala nga boole ko ca loola dafay doon loo xam ne jubluwaay du ko gën a màgg ci dëkk bii ba tax na mbir la mu am solo ndax li ko tax am solo mooy jàpp naa ne lu mel nii Touba rek nga koy gis wala boog feneen foo koy gis daal xam naa fu néew a néew lay doon jël ay millions di ko def ci barab yoo xam ne mën naa am ñamoom barab yi sax keroog ngeen leen di njëkk a gis loolu moom bëriwut fu mu am ci àdduna bi doonte sunu jéego guddut ci àdduna bi waaye xam naa ne daal liggéey bu am njëriñ la boo xam ne li tax Touba beru lii bokk na ci kon nag yàlla na leen suñu borom taxawu te doon leen dimbal te dëggal seeni mébét yi nga xam ne moo nekk ci kanam yëpp. wal tusbitan fi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dahban yaa hakiim wa najjinaa min sarri haazal zamani wa sarri xayri wa kulli fitanin. leen sant bu baax ci taxawaay bi di yëkkati ay kàddu ci ndigalul sëriñ Mame Balla Gueye dafa amoon yéene teew waaye daa am ngànt mu jëm ci kàddu yi ci sant leen rek ak gërëm leen ci taxawaay bi ngeen taxaw ci dëkk bi waaye rawatina ci daaray alxuraan yi mu gis ni ngeen ko jàppale daara yëpp ba ci egsi ci daaraam ji mu xam le nag moom nekkoon na ci ba
amoon ci yéene lool waaye bi ngeen ñëwee def ngeen ci loo xamante ne si kawe na njort mi ngi leen koy seeral ci digganteem ak sunu borom waaye digganteem ak Alxuraan di xam leen ne daara ji moom mbooloo mi ngi fi woon waaye ginnaaw biñ waree egg ci liggéey defaraat liggéey bi ci la jël mbooloo mi yóbbu leen feneen pour liggéey bi bu eggee mu mën a ñëwaat comme ni ngeen ko defee mbaar mi ngeen fi def ak douche yi ak néeg bi loolu mooy li nga xam ne mooy jëmmal daara des na beneen liggéey boo xam ne xëy na am nañ yéen eggale ko lu mel ne néeg yi nga xam ne moom lañ fondement ba pare waaye daal li ci jiitu mooy mu ngi leen di sant daal cant goo xam ne amutu yam waay mu ngi leen di gërëm it mu ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ bi yàlla na kuréel gi egg fa ngeen ko bëggee ba kawe seen jot jaayisal yomi wa jaa'i man munit fi waruna mislo walam najid muhammadin afdali xalqilaayi bila taraddudin wala istibaain هل يصلي أبدا خير الصلاة بأن نرافق الخيار والصغار وهب لنا أقصى الذي آتانا وترك ما في لما نهانا. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen mbokki Touba ca kanam man Djibril Dara maa leen di siyaar bu baax a baax di leen sant di gërëm bu baax ci liggéey bi ngeen defal di leen si ñaanal ngeen am si ngërëmal Sëñ Touba bu wér ndax moom saa bu yàlla tewaan dañ buñ xëyoon si yeneen xiin rek bu bëgg a sàq ñu ma wax gën a dem ba ñibbi waaw wax dëgg yàlla lii moom sant naa ci bu baax gërëm naa ci bu baax a baax yàlla nañ si am ngërëm Sëñ Tuubaa di ñaan alxuraan yi moom tuyaa bu ñu sàmm yàlla na ko sa borom boole barke borom Daaru Muxti aw saw min sunu biyaasin mawila yaa baru rahmatuka arja indana min amalin nasibu faghfir lana di xam ne suñu xool sedd na ci bu baax a baax ndax mën nañ ne nëgën daaw rek bi muy taw dañ daan def néeg bi la gone daan fanaan amoon fu ma jàngalee ndax mbaar mi daan seen waaye ren moom wax dëgg yàlla bi mu tawee léegi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax di leen sant di wax ne liggéey bi Touba Ca Kanam di liggéey mën nañ ne Sëñ Tuubaa nangu na ko ndax kuy liggéey Sëñ Tuubaa dàkk ko ci alxuraan mën nga fa gën nga dàkk ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon ñooñu alxuraan kon nag bu woon jigéen di dàkk ak bëggam dañuy defal ay mbaar rek wan ak lépp kon ñi nga xam ne seen liggéey bi yàlla na Sëñ Tuubaa gën a nangu te fa ngeen ci bëgg a àgg rek ngeen àgg fa foo kawe ñu ngi sant sëñ Abib bu baax a baax ak yéen ci gannaawam ñëpp nag di sant nag sëñ Ilimaan Njaay mi booleeg yéen ndax Ilimaan Njaay moo joxoon ci bolog yi ñu ci barkeelu yàlla dogal ma dagg ñaari bolog ba mu jeex ma ko yóbbu mu wax sëñ Abib ne ko ki day jàngale ci lañu sëñ Abib boole sëñ Maam Moor mu boole ñëw sëñ Ibrahima Si ni la mbir ma demee waaye daal lépp ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax a baax di sant ndaw yi Touba Ca Kanam yëpp ndax ñi fi ñëw ñëpp man li ma gis ñoom mooy ak taalibe ku fi ñëw ku nekk li may gis yow mooy ak taalibe yaa gis ci yow te loolu dañuy xawal ci nit ñun kon nag ñu ngi sant bu baax di ñaan daal liggéey bi yàlla na ko mu yëpp gis sa bokk ci ba ni ngeen bëgg Touba mel ko rek mel na ko raw ci barke sëñ Touba يصف في دارين عني عما وطيرا قلبي وسدني حياة وايني في طاعة يا رب يا وجل يمين ñu ñëw fii ci gaar bu mag nag ci kër Sëñ Mor Penda fii ci daara ji nga xam ne ñun ñi ñëpp jaar nañ fi ci ak ndaw ci sunu waajur Sëriñ Abdou Sadio Mbacke ba fii mu nekk ni sunu mag yor ko Sëriñ Sahid Mbacke di fi jàngale mu nekk daara joo xam ne di fiy jàng ëpp na juróom fukki xale yoo xam ne mën na ndimbalul njaboot la ndax xale yi fi jàng yëpp ay góor ak jigéen ñu seen waajur seen loxo jurul seen ginnaaw daanaka mën na ne ak fay gu am solo amu si Sëriñ Sahid bàyyi itam yëpp ngir téye daara ji nag yàgg fi lool te nekkoon si ak tumuranke lool ndax waxtu yu ñu fi ñëw si nawet su neer masaana ñëw boo fi jaaree sa yaram day daw ndax boo masaana jaar si mbedd mi dara dox sa diggante mbaar mi buy taw ndox mi ci biir mbaar mi day taa gone du am fu mu toog nga xam daanaka day mujj ëllëg sax pour jéem a bët si nawet bi kon su ngeen fi defee mbaaru mel nii ba buy taw ñu mën a toog fii di jàng te ndox du dugg loolu ak sant yàlla waaye li ëpp solo nag mooy wanag yu ñu jàkkaar lool ndax mbedd mii suñ bunt kër yi daan xëy na nokkum saw ngir lan xale yi amul fu ñu saw te nit ñi it léeg-léeg duñ xajoo gone ñu ndaw kër goo dugg bëgg tuur ndox ñun acci xale yi duñ ëllëg mujj saw si mbedd mi kon su ma fi defee wanag mel nii ak foos mel nii kon day mel ne loolu saafara ngeen jàngoro joo xam ne daal kenn xamul nu mu toll kon ñu ngi leen bàyyi suñu taal mi nga xam ne moom fay hurmati rusuli wal anbiya'i wal hulama'i ma'al awliya'i wa hurmati al malaa'ikati al hurri kiram wa hurmati al kabati baytika al haram fii ci Daarul Xuddus kër Cheikh Moustapha ci nuuru daara yi ni ci daara ji nga xam ne sunu jëwriñ ji ci sama pegg te mu mel ne bis bii tey moom dañ koo jagleeloon wàllu daara ci liggéey bi nga xam ne Touba Ca Kanam da ko tàmbali di ko def ba ren di ci at yu bari ci daara ju ne ñu xam ne dëkk bi daara ko sonc
moo ko sos ñuy def daara ju nañu xool ko dem genn ko ba xam am nay wanag mbaa mbaar muñ jànge mbaa néeg yoo xam ne dongo yi dañ fay jànge dañ fay tëdd di dallu. di sant bu baax waa Touba ca kanam di jaarale sant gi ci jëwrin ji sëriñ Abibullah ak mbokkam sëriñ Abdoulahat Abibu ak mboolem mbokk yi ñu ko àndal yëpp ci liggéey bu ràññiku bii nga xam ne defal nañ ko daara Alxuraanul Karim yi nekk ci Touba. di liggéey boo xam ne liggéey sëriñ Touba la ndax damay wax ne liggéey sëriñ bi dara gënu ci rëy liggéeyal ko ci daara ndax nit ku nekk boo koy liggéeyal da ngay xool ak bëggam te sëriñ bi moo wax ne bu fekkoon ne am na luñ koy donne ndonoom mooy liggéeyal ko ci téere bi dafa wax ne bi xidmatil kitaabi wala hadisi yusbitu laa bi dahabi mawrusi dafa wax ne bu fekkee am na lu ñuy donne ci moom mooy donn ko ci liggéeyal ko ci alxuraan ak hadis te loolu mooy liggéeyal ko ci daara kon bu Touba ca kanam bu jëlee loolu taxaw ci liggéey juróom-ñaar fukki daara suñu daara ji bokk ci ñu def fi liggéey bu ràññee ko boo xam ne ñun ñu fi dëkk xam nañ lim ñu jariñ ndax ba mu fi nekk bu daan taw dañ daan am jafe-jafe boo xam ne gone yi fi dëkk saa yu tawee ba siwet boo xëyee fekk ñuy weer ay matelas yu ñu doon tudd ak yére ngir bërëb bi ndox mu daan dugg ci kër gi ak it mbaar mi fi nekkoon ndox mi yeboon ko lool waaye lii ñu fi defal ràññee ko ne ci ab taar ràññee ko goo xam ne liñ ci bëgg am nañ ko ci ñun ndax bu tawee dinañ ci mën a seelu ba ndox mi duñu jege fenn du yàq dara ci njàng mi kon loolu am nañ ci sant gu rëy goo xam ne ñu ngi leen koy sant Touba ca kanam gépp nag bàyyiwuñ kenn di ñaan mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci dugaloon seenu ñàq ñu dalal seen xel te xam ne fu waay man nekk yëkkati sa dërëm def ko ci Touba ca kanam na nga yëg ne de jël nga sa alal joo man def ko foo xam ne ñi ngi koy jox ñi ngi koy def fu ñu xam ndax fi ñu koy def mooy tool bi suñ bëggoon ko ci defal te mooy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak liggéeyal ko ci jaamu yàlla yi ci yitte yu mënta ñàkk loolu dong ci la Touba ca kanam nekk kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom nangu liggéey bi te gërëm ko liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi loolu nag bis ba ci la jëm jëmul fenn bis ba ci la jëm kon nag jërë ngeen jëf defal dièse 144 dièse 621 étoile 209 095 dièse liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi di Touba.